asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmadou Mokhtar Kanté di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen masawu coono di leen balu xaq di leen bal xaq bëggoon na waxtaan ak yéen ci mbiru seede rawatina seede yi ñuy faral di def fii ci Sénégal sunu réew. Bu nit génnee àdduna ñu indi ko ci jàkka ja wala bërëb bañ koy jullee ak buñ ko yóbboo ca armeer ya di ko delloo boromam ak bu ñu dellu sooy ci kër ga bu ci nekk benn bërëb boo xam ni sharia bi nga xam ne ci lañ war a tënku te bàyyiwul dara wax nañu nañ ca war a taxawee waaye dafa mel ni ñun ñi nekk ay imam nag seetlu nañ ko bu baax a baax nit ñaa ngi ci dugal saa su ne lu ca bokkul di ci rax loo xam ni bokk ci bu ko defee mu indi ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof yoo xam ne dara duñ ci mën a génne lu dul ñu delluwaat tënk sunu bopp ci shariatul islam ci lépp nag rawatina ci tombu seede ci ñetti bërëb yooyu ñu tudd léegi da ngay gis ne léegi dañuy indi néew ca fañ koy jullee nga gis ne waa kër ga léeg-léeg duñu juboo ku nekk ñëw ci imam bi naan ko nañu def nii lii moom a gënal nangam ak nangam su ko defee bu dee imam boo xam ni am na fulla xam luy taxawaayam ci sharia dafay laaj kan mooy kilifa ci kër gi kan mooy rek kaddu kër gi ndax mënuma wax ñëpp en même temps su ko defee kenn ñëw wax ak moom kooku lam ko wax lépp loo xam ne ànd na ak charia mu ànd ci ak moom ñu defee ko noonu lum ko wax te àndul ak charia mu ne ko lii nag moom du charia nii la ko santaane. léeg-léeg sax nag nga gis ñenn ci sunu mbokk imaam bi dañuy topp nit ki wala topp nit ñi ci lu leen neex. moo xam kersa moo tax moo xam ngeen baal ñu leneen moo tax ba bañ leen wax ne sharia nii la ko tëralee te nit ki sax mën na ñëw bëgg ko defee noonu fekk da ko xamul rek du sax ne dafa bëgg wane boppam wala dafa rëy wala lu ko neex la bëgg nit ñi fekk si ko ci imam bi daal moo war a am fullaam fees àndam te moom wane yoon bi ne sharia nii la ko santaane nii la ko jàngale bu ko defee kon bu ñuy ñëw nag ba taxaw war a seede yenn saa yi nga gis taxaw bi day yàgg lool man mii di wax ak yéen ñëw naa ci fu ñuy jullee néew diggu njolloor naaj bi tàng jër nit ñi di wax am nañu commencé woon di wax ne taxawaay bi yàgg na nañu tënk dem ci armée bu ñu delloo kër ga ñu yeggale am ñu ne ku yàkkamti nga dem waaye bi ñu taxawee imam bi dafa kàbbar rek daanu xam loolu man maa ko fekkee dafa kàbbar daanu xam keneen moo mujj yeggali julli bi gisal lor bu mel noonu ak fitna yooyu te li ko indi rek mooy ñàkk tënku ci li sharia jàngale ci wàllu taxawee néew ak jullee ko ak yóbbu ko ci armeer yi ak seede yi kon foofu lay yem ci boobu tomb ñëwaat ak yéen ci beneen audio indi yeneen waxtaan ci wàll boobu